chers fidèles téléspectateurs et téléspectatrices de la télévision Diama TV ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Bonjour chers fidèles téléspectateurs et téléspectatrices de la télévision Diama TV ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam bu baax a baax. On est là aujourd'hui dans la rue pour faire un reportage concernant li nga xamante ne mooy fonds tabaski parce que mairie bi dafa bëgg a jël benn fonds jagleel ko la population. loolu noonu ndax am na amul dinañ daal di jël quelques éléments maanaam jagleel ko ñi nga xamante ne tase nañ ndax ñoom ci biir mbedd mi xool ndax ñoom daal di nañ jot loolu wala boog da di loo xamante ne ay naxay mbaay la wala ñoom ñoo respecté wul li nga xamante ne mooy dépôt des dossiers bi dinañ tànkam lu tamit jël li nga xamante ne mooy kaddu ñi nga xamante ñoo nekk ci mairie bi nañ dem jël quelques maanaam. ay nit ñoo xamante ne ñu ngi ci mbedd mi xool lan mooy seen xalaat ci loolu acca nañ dem jël quelques personnes te dem ca ñëw. ñu ngi lay ziar bu baax. waaw delloo ziar. naka tur bi. tur bi Mbaye la. mécanicien nga quoi. non waa ouvrier laa de. ouvrier waaw. mais est-ce que yow yaa ngi au courant ci aide bi nga xamante ne mairie bi ñu ngi koy joxe. non wax dëgg yàlla nag loolu yëgu ma ko maa ngi koy doog a yëg nii. mais bul ñu daw la mairie bi ñu ngi joxe ay aide da nga ko yëgul wala nan la fa demee. ah ñun de boolewuñu si waa côté bii xaw ma nag kañ. waaw lañ la si boole de mooy loolu de man de yëgu ma ko wax dëgg yàlla. mais information bi gars yi divulgué nañ ko wala da nga gis ne information dafa des pour ou pas pour aide yi. mais bu fekkee dañuy joxe loolu noonu dañu war a xool ci oto yi jël oto yi gars yi ñëw li intervenir ko ne gars yi dañuy joxe ay xar ñëw leen si mairie bi ngeen bindu mais kenn deful loolu kenn du ko yëg. dans ce cas à qui la faute. si mairie bi la loolu yëpp si mairie bi. mais booy loolu yomb na si mairie bi la rek. waaw ñoom la nag boo yëg la dara il faut nga dugg si koñ yi ñëpp xam ko. mais saa yi ñun xamuñu ko ñun saa yi ñu ngi jàpp suñu liggéey si lii lañu yaakaar de waaw. maanaam yow si mairie bi kenn mosoo dégg kenn di si wax wala yow bi nga déggee écho bi tamit est-ce que mënoo woon tenter rek bind déposer xool. non loolu damay jaaxal nag boo waxee loolu noonu damay jaaxal nag gars yi dañuy joxe xar nag man moom saa yi moom maay contrat sama liggéey foofu laa ba yaakaar am xar. yow daal basé woo si mairie. basé wu ma si kenn man président sax basé wu ma si moom. boo loolu rëy na de. man sama liggéey rek. waaw à part keneen moom dama fuura sax waaw. mais léegi yow actuellement est-ce que doo à partir de là doo bind déposé xool wala yow da nga jàpp ne affaire dafay am xaajax seen ou pas. non boo déposé kay kenn du la bind. boo déposé kenn du la bind ndax ñoom seen mbokk yi rek. fii képp ku fi toog sa mbokk nga fi toogal. à part loolu jeex na. booy yaa ngi attaqué waaye damay attaqué billaahi damay attaqué. ndax ay affaire dund bi dafa metti te président yi yokku nañ lépp. suukar beeg ceeb beeg lii ñun bu yàggee yi dee. dee ëpp na am looy tàggatoo. man maay wax gars yi ngir yàlla yonent bi nañ wàññi njur gi wàññi lépp si adduna bi ñun ñoo ngi bëgg a dee waaye ñun ouvrier yi sax weñ yi sax dañ ko yokk lii ak sëñ Tuubaa. acca merci beaucoup ñu dem seetaat beneen mbokku koo xamante ne mu ngi ci mbedd mi daal di ñëwaat. mbokku téléspectateurs yi dañuy daal di wéy ba tey daal di jël ay témoignages yi nga xamante ne si certaines personnes de la rue ngir lan mooy don bi social bi nga xamante ne mairie bi da koy daal di jagleel askan bi ndax jot nañ comme déet loolu askan bi ñoom lañ ñuy bàyyi ñu daal di dem ci li nga xamante ne mooy le droit au but sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw ñu ngi leen di fay di leen sant di leen dalal ci Wakaam. tur bi naka la. man maa la Ibou Gueye Faye di éleveur depuis ma naissance waaw. ok éleveur depuis sa naissance quoi mais tey ñu doon laaj tey ndax don bi nga xamante ne mairie Wakaam ñu ngi koy joxe ndax loolu vous êtes au courant ndax déposé nga ndax jot nga tamit. waaw na ma yàlla baal yow mi yaa ma ko wax yow yaa ma jox boobu information waaye ñu concernant ñun xamuñu benn yoon boo xamante ne bii wax nañ ne mairie mu ngi dimbali doomu aadama yi si dégg naa nag si weewu béy ñu ne yow mi comme yow nga ne ñu ngi déposé waaw
mais man day wax dëgg yàlla ay la yéwén yéeguma ko. mais comment se fait-il à 500 mètres de la commune yow près de la commune te mënoo dégg loolu maanaam manque d'information la ou pas. waaw dinaa xaw a sori tuuti xam nga actuellement Abdoul Aziz Gueye mooy maire Ouakam donc préélection yi passé na actuellement man buñ ma askanalee fenn mën naa bañ a yëg information bi parce que d'autant disent que ne Momès laa àndal ñii naan Bathily laa àndal ñii naan Pastef laa àndal voilà mais maire Ouakam la quand même. waru indi beddante daal. voilà malheureusement loolu moo gaañ Ouakam parloo dafa yàq lu bëri et li may wax ni maire Ouakam bu ko déggee dina xam ne man maa wax man faruma fenn xam nga fu ma far ci dëgg ci xoolal ci ñafe ñax jariñu. mais nampes jotoo seex jot nga si mais yaa ngi rafetlu acte bi ñu war a joxe ay social. wallahi lu rafet la. lu Ouakam yor man xam naa ni bu yàlla dogalee mu Aziz Gueye di ko joxe xaw ma keneen de mais Aziz mii ma xam bu fekkee moo koy joxe ku war a am dina am. mais yow lan ngay xaar pour déposer comme xam nga ñëw ne jotuma noonu rek day xaaw a kii. léegi da nga ma kay door a xamal nii te yàlla dimbali na ma tamit wax dëgg yàlla bu fekkee ne ñu ngay joxe daal nañu jox ñi ko yeyoo. man day wax dëgg yàlla bàyyiwu ma retraité naa depuis 2009. mais mbir mi est-ce que amul ñuy nekk ci suuf di jot te yelloo ko maanaam te du tee ñuy déposé. waaw loolu dafa yàq ñu lu bëri ci affaire yi ay maireex affaire yi politique esprit partisan la ñu war a bàyyi nañu doon ay Ouakamois ay citoyens normaux comme ça lépp loo xamante ne dafa war a dem si diw ñu jox ko diw du am frustré. mais bu ñu waxee ne diw woteelu ma woon wala diw àndul woon ak ñu maa ngi koy dégg man moom ragaluma dara si Ouakam parce que je suis blanc comme le kaolin. mais yaa ngi attaqué te mairie bi soriwul ah. laa ilaha illallah ba ma taxawoon na mairie bi noonu laa ko waxee keroog bi mu ñëwee di campagne fii dama ne ko boo gënee si Ouakam yal na la yàlla jox mairie bi billahi lazi laa ilaha illa huwa ragaluma leen nag kenn la ma ragalul si àddina dëgg rek moo ma fi sampa 2009 laa retraité. keroog baa ma retraité ba léegi soldats yi ma doon nekkaloon maa leen may dépense kon sutura yàlla moo gën bu doomu aadama nañu doon ay patriote maanaam patriote waxuma Pastef wala waxuma APR nañu doon ay patriote mooy lan na la Ouakam ñor te man Ouakam ma ñor de bu ma taxawoon nii ci buntu Aziz dama naan Ouakam ma ñor. nañu bàyyi esprit partisan bi te liggéey te yàlla tax xam naa ne day billahi lazi la ilaha wa ma shahidna illa bi ma alimna bu dee Aziz Gueye kotta xaw ma keneen de parce que xaw ma ku ko xaw ma équipe am nu mu demee booy wax tamit da ngay wax dëgg te yàlla tax mais bu dee Aziz mi ma xam li Ouakam am dina leen ko jox. mais kaddu yi am na solo ah am na solo mais quel serait votre dernier mot. waaw mon dernier mot mooy. lillahi wa rasuli booy administrer une population ñu relier les infos information dafa am solo amul ne information bi keeka moom ak kële ko moom ka dëkk Ouakam juddoo fi màgge fi si Ouakam la bokka nañu la koy jox asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi leen di fay Nabou laa tudd Nabou Cissé dëkk Ouakam. waaw Nabou Cissé commune bi ñu daal di dégg ne am na ay social yu ñuy def mu jëm ci tabaski bi ñu lay laaj ndax loolu jot nga seex jotoo si loolu lan nga siy wax. non commune bi dégg naa ni ñi ngi joxe ay social affaire yooyu mais xam naa nekk egg seeguñu fi jotaguma ci daal. te yow defoo inscription parce que par demande la est-ce que yow jot nga si def ay jéego ngir def demande ngir xool ndax dinañ la si joxam de. non defuma demande nag. defuma demande. lu ko waral nag. dara dama amul temps affaire yooyu mais dégg naa moom ñi ngi joxe. mais yow daf la yitteelul am déet wala. waaw si benn instant tam daf maa yitteelul parce que am na yu bëri yoo xamante ne ni affaire de temps la rek mooy loolu. ok yow tey boo déggee ñu ne si commune bi nga nekk ñu ngi daal di joxe ay dons loolu ban appréciation nga siy def. ah loolu ça c'est bien parce que am na ñoo xamante ne nii yooyoo nañ ko
donc da ngay xool ñu ko yooyoo nga jox leen ko. ñu mel ni yow dañuy wax ne maanaam mbir mi dafa am duñ déposé ndax dafa am xaajax seen loolu loo am loo siy wax. Loolu si gis-gisu nit ñi la rek ça dépend nit ki ci ni ngay gisee affaire yooyu waaw gis-gisu nit ñi la rek. mais yow soriwoo commune bi noo mën a jegee commune bi li ni mel di am te yow considéré wuñ la si wala doxuñu ba yow si yow tamit def recensement pour xool noo si kii yow pas. xam naa tamit dañu egseegul fii peut-être dinañ egsi mais man daal jotaguma ci. yow partisan Abdou Aziz Gueye nga de ni ngay waxee nii. parce que day mel ni à leur faveur. man ñëpp laa ndax sëñ Fallou laa àndal ñëpp laa man maa ngi ci Aziz maa ngi ci ñëpp. lan ngay tàggatoo. mais di ñaan jàmm Wakaam di ñaan yokkute Wakaam yàlla ñu yàlla may jàmm ak sutura daal. merci beaucoup kontaan nañ si moom bu baax a baax di Nabou Cissé merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs de la télévision Diama TV. chers fidèles téléspectateurs de la télévision Diama TV yéen a ngi fii si mairie bu Wakaam gannaaw li nga xamante ne mooy reportage bi ñu daal di jël ci askanu Wakaam waay daal di doon wax ci li nga xamante ne mooy offre sociale bi. nga xamante ne comme Tabaski yi jot na ku ci nekk war a daal di jot dara jëm ci mairie bi ndax loolu amul ay critères ndax loolu amul ay maanaam critère de choix ndax loolu ñëw rek déposé jëlam déet gannaaw askan bi àddu nañ dañuy ñëw seqax benn waxtaan bu ndaw rek ak ki nga xamante ne mooy le deuxième adjoint au maire de Wakaam muy Chérif Diatta ñëpp xam ko mais tamit mu jiite li nga xamante ne moom mooy culture bi ci commission culturelle bi jiite ko fii nii ci mairie bi duñ def lu dul taataan ay kàddoom moo wax ci kàddu mairie bi. awuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ma sant yàlla julli ci yonent bi di gërëm sumay ñaari waajur maa ngi nuyu waa Wakaam yépp di leen jox seen wàccuwaay di remercier Diama TV bi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw tey jii ñii seet si ma bëgg am ay leeral ci lenn lu mel ni aide sociale yi nga xamante ni moom la ñuy jox muy secours aux indigènes. li may njëkkee mooy leeral askan wi ne bala maa yëkkati kàddu jëm ci mbiru social ci ndigalu maire laa koy defee ba pare ndax nag ci ni ñu toogee fii comme ni nga ko waxee man art culture tourisme ak loisir ak patrimoine historique lay gérer il est vrai que je suis un maire le deuxième adjoint war naa mën a wax ci pàcc bu nekk waaye président commission sociale Mame Mbaye Guèye moom moo waroon gën a mën a tontu si li ngeen di wax nii waaye gannaaw newu fi bi ma demee jëli ji sukkandiku ci ndigalu maire ci laay mën a waxee mu mel ni ki da ngeen di laajte yan critère waaw Wakaam commune mairie dafa mus a baaxoo bu ñu tollee ci événement yu mel nii yi nga xamante ni muy comme ni nga ko defee woon muy Pâques muy Korité wala Tabaski des fois sax sukkandu koor lañ koy wooyee communes yi dañu saxoo di accompagner seeni population ndax day nekk événement yoo xamante ni pour les pères de famille pour ñenn ñi nga xamante ni yenn néew di doole yi dafa leen di xaw a jafe tuuti pour mën a vraiment mën a joindre les deux bouts moo tax communes yi des fois maires yi dañuy faral di indi ndimbal di ko jox ñu mel indigènes yooyu. mais le maire est-ce que loolu noonu di jëm ci askan bi est-ce que mën na dajal Wakaam yi. mënul dajal Wakaam yépp loolu na leer ndax nag façon bi ñu ko defee ren wax dëgg na yàlla bi mooy sama deuxième mandat ci conseil municipal ndax ba le passé conseiller laa woon mais façon bi ñu ko laajee nii musul am ci Wakaam gisuma ko fu ñuy waxee nit ñi ku soxla ñëwal dugal ko Facebook bu leen ñu gis ko moo tax la demande vraiment était très forte fu ñu toog nii plus de 5000 demandes lañ jot ku xam budget ni muy demee di nga xamante ni li ñu voté woon sax pour social bi wax dëgg na yàlla 150 millions la commune bi war a mën a yem mais 5000 plus de 5000 demandes
loolu moom bu ñu leen satisfaire ñoom ñëpp wax dëgg neex yàlla amaana leneen du sotti feneen. mais offre yooyu ndaw ñi. jigéen ñi xale mag ñi wala borom kër yi. kan ngeen si visé muy seen cible pour jëm ci offre. secours aux indigents lañu wax mooy ñi nga xamante ni ay na yéwén amaana am nañu liggéey waaye ku ne xam ne ni Sénégal melul noonu diisul ñooñu tey jii nii bu ñu leen naree bàyyeeg événement yu mel nii amaana du ñu motale ñooñu dafay baax bu dee indi nañ seen demande ñu war leen a mën a accompagner duñ la jox lépp waaye vraiment jox la loo xamante ni ndimbal la mu néew mu bëri war na laa mën a fajal dara ci kër gi xaw laa oyofal yenn bi ñooñu bokk nañ si ñi nga xamante ni ñoom lañ koy njëkk ñoom la ñuy njëkk ciblé waaye bi ñu jotee plus de 5000 demandes li ma di tokk sama nopp mooy si tànneef gi am na ñoo xamante ni bi ñu xoolee demande bi xool carte d'identité bi xool lieu de vote bi ñu nga xamante ni gis nañ ci ñoom ne ni Wakaam fanaanukaay la dëkk nañ Wakaam mais ndekete dëkkuñu Wakaam ndax fa nga dëkk bu ñu la nee ni bii jumtukaay mooy tax ñu tànn ku ko war a mën a liggéey ku ko war a mën a defar boo ci bu dee yow da nga ñëw di dëkk fi di voté ji feneen loolu mooy carrément yow dañ la héberger rek. kon maanaam ku dul voté fii Wakaam ci carte yi li ñu xool bu ñu xanaa nga rëcc ci tri bi waaye bu ñu ko gisee dañ lay teg de côté benn. am na si ñoo xamante ni ñu ñëw xool ndax nag ci biir mairie bi ni ñu fi toogee dañ fay toogee ni ñu toogee ci ni ñu dëkkee ci quartier bi ndax quartier bu ne am na ay coordonnateur ci ñu bi ñu dem élection quartier bu ne am nañ fa ay représentant bu ñu ñëwee ñu gis ne ni kii kat muy ku mel ni kan laa mën a tudd ma wax Massamba rek ku mel ni Massamba ca gox ga mu dëkk mu nga fa yor immeuble 4 étages loué fa ñaata appartement yor gaare 4x4 yore entreprise am ñëw indil ñu secours bu ñu xoolee xam ne Massamba mii kat mooy Massamba ma dëkk ca fee ndax looloo waral ñuy laajte certificat de résidence yi pour ñu xam bii Massamba ban Massamba la ak fan la dëkk bu ñu xoolee gis ne kooku noonu la toogee wax dëgg yàlla soxlawul secours am na ku gën a yelloo ca gox ba dañuy jël kooku bàyyi Massamba. am na solo bu baax. damay faral di wax ne dëgg la sax guleet defe naa depuis bi ñu faloo tey man ma def interview ma ciy profité sax balaa may wax lii may wax di remercier toutes les populations de Ouakam su ma wéetee sama naataangoo suma xarit suma mag muy monsieur le maire Abdou Aziz Guèye dama ko dee di wax Guèye Ndioro mbaa gis nga façon bi ñu fale Ouakam dafa fettu ba pare fal ñu falin bu musul am loolu tax na ba saa su ne ndokk yàlla ba moom Aziz Guèye la ñu doon tudd ci moom ci mbaax doon ko tudd ci intégrité doon ko tudd ci nit ku mën social loolu wàcc ko ba tey li koy firndeel pour tontu question bi ngay wax mooy ne ni Aziz Guèye amul xàjj ak seen ci ki ko faral ak ki ko faral il faut que Ouakam xam ne mairie bi ki ko yor seetul ki ko faral kese wala ku ko faral moo tax mu woo Ouakam yépp ku far ci bàcc li wala ku faroon ca Momar Gueye wala nga far sa Thiendooy wala ci Omar Remi te nga dëkk Ouakam ba mu wootee newul ñi faral man indi leen dafa ne Ouakamois yi ko soxla indi leen lii ak lii ak lii ak lii am na ñoo xamante nag xëy na ñoom ci la ñu tàmmoon démb indiwuñu ndax dañu xalaat ne bu ñu indi woon du ñu am waaye gëm naa ne am na ñoo xamante ni indi nañ ndax tamit bu ñu xoolee kayit yi ñun ñi àndoon it xamante nañu gis nañ ci ñeneen ñoo xamante ni ànduñu woon nag ñun suba ba ngoon jot te pourtant vous verrez après la distribution que ni ñooñu seen i kayit ñooñu jot nañu loolu nag il faut ngeen xam ne ni par degré d'importance la su ma nee importance nag du importance nit ki mais par rapport social nu mu toll ban position la am ci social gi parce que am na ñoo xamante ni vraiment métti na seen biir ba ñu xam leen ñooñu bu ñu leen di dimbali de vraiment dinañ gën a yokk doole gi dinañ yokk koom gi ndax xam nañ ni carrément métti na seen biir
parce que xamante nañ suñu biir ñun ñëpp ay dëkkandoor la ñun ñëpp ay wakaamoole am na ñoo xamante ni comme ndaw yoo xamante ni xam nga ni gis nañ kayit yëpp ñii soxla kii greffage la soxla kii soxlawul dara lu mu jënde marakis ñëw na demande wakaamoole la kooku mën nañ ko jox 15000 mën nañ ko jox 10 000 kii bu soxlaa leneen mën nañ ko jox 30 ki nga xamante ni amul dara te xara ko ñor mën nañ ko jox 40 000 te xëyul gontuwul ki nga xamante ni nag moom vraiment yorul dara ba dara kooku sax lañ koy dimbalee Abdou Aziz Guèye si ni ko yàlla bindee kooku ci suuf la koy jox sax kooku du bëgg sax kenn yëg li mu koy dimbalee te gëm naa ni sax ñooñu ci dooley boppam la leen di dimbalee wax dëgg na yàlla. monsieur le maire lan ngay wax lan nga gisee liggéey Diama TV en tant que bon chef bu nekk Ouakam ak lan ngay tàggatoo. kontaan si yéen wax dëgg yàlla di la remercier bu baax a baax di leen remercier bu baax a baax li ngeen di def nii am na solo parce que nag ñun suñu souci mooy xam li askan wi bëgg te yéen nañu koy jottali kon nag vous êtes nos partenaires les plus sûrs ndax yéen ñuy gunge pour la réussite de notre mission. maa ngi leen di remercier bu baax a baax di remercier les populations wakamois la population de Ouakam ñu ngi leen di remercier bu baax a baax man daal Chérif Diatta remercier naa waa Ouakam mais di def une mention spéciale à la cité avion bi nga xamante ni fa laa dëkk di leen nuyu di leen gërëm